journaliste li ñuy wax journalisme ñoom moom la ñu def. ñooñu moom amuñu problème réew mi mais ñi nga xamee ne bii ñoom ci ay manipulation lan doon dox ñooñu ñoo am problème ak réew mi yaa ngi may dégg. mais bu fekkee ne dañoo war a dooleel groupe de presse yi loolu kay d'accord naa ci 100%. yaa ngi dégg mais nan dooleel groupe de presse yi nga xamee ne bii ñoom dañuy liggéeyee journaliste pire diir yam ci nga xam ne xibaar bu mu mën a doon ni mu amee lañ koy waxee duñ ci yokk duñ ci wàññi duñ ci xool lu naqari nit duñ ci xool lu neex nit man daal man ak journaliste ak journalisme groupe de presse man li ma gëm mooy ni Walfadjri di doxee la war a doxee man loolu laa gëm mais ay TFM ay RFM ay Sen TV ay yooyu moom ay Madiambal Diagne nekk ci seeni caaxaan yoreel réew mi ay lempo ba noppi ñoom amalun benn njëriñ réew mi lu dul di jaxase réew mi ak bëgg a joxe loolu dafa bari nag 2 milliards moom tuuti wu ñee sax ay Madiambal da ngay gis 94 milliards 7TV nga gis Maimouna Ndour Faye 45 lañ ko waxal mais 2 milliards tamit kan Bougane Gueye waaw na ko fay 2 milliards bari na de sëñ léegi nag moo ko yoree réew mi lii kay yow kay kon xanaa xamoo ne loolu nag réew mi xam nga lu ci war a comprendre gis nga Bougane Gueye ba muy naxante naan day xaar 2e tour booba ndeke yi yu mel nii rek a ko waraloon parce que xam na ni ñi moom nekkoon ci ay caaxaan loolu moom xam na ko kon ba muy naxante naan day xaar 2e tour boobu moom jàppoon na ne day defi tappaleem Amadou Ba dem 2e tour mu dem ànd ak moom ñu nekkaat fi ci seen caaxaan yooyu loolu nag jeex na fi Sénégal gii réew mu yàlla bëgg la waaw ku fi nekkoon ci ay caaxaan day boo nga génn ci Ousmane Sonko fawut faluwut caaxaanu jubal jubbanti la Jomaay woote loolu mooy dëgg ma ñëw ci li nga xam ne xewoon na fi fan yi daan nañ gis ay jamono ñi nga xam ne ñoom lañ fi taxaloon délit bi nga xam ne moom mooy diffamation ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon waxal daanaka régime bi jàll dañ doon ubbi instruction maanaam beneen procédure téye leen fi ci kaso bi lu yàgg cité kaw Pape Alé Niang mais tey bu ñu gisee Bah Diakhaté ak Imam Ndaw diffamation injure publique ñu àtte leen ci diggante boo xam ne daanaka génnul weer wi ñu àtte leen condamné leen 3 mois ferme procureur bi sàkk woon 6 mois ñu condamné leen 3 mois ferme lan nga liir ci procédure boobu nga xam ne jaar na d'abord li ma ci liir mooy ba tey raxas justice bi ba tey raxasagul ko waaw ba tey moom des na lu tax xëy na nag peut-être dafa am lu ñu xaar mais daal man procédure bi man vraiment man pour man bu fekkoon ne par exemple tey président Ousmane Sonko bi ko ñooñu waxalee ay affaire mbiru ñaari tur moom dafa dem porte plainte ji parce que ni ma ko gisee woon dafa mel ni procureur moo autosaisir woo leen waaw yaa ngi dégg mais man su fekkoon ne maanaam président Ousmane Sonko dafa dem bind ab plainte jébbal ko justice ñu woo ko man pour man dafa war a def appel parce que ñaar ñu salte ñooñu moom man pour man wax ju ñaaw jooju ñu wax ak façon sale boulot yi nekke woon ci réew mi man jàpp naa ne ñaar ñooñu moom gàtt war nañ leen a mën a tëj 5 ans jàpp 7 ans yar leen ba kenn dootu def ni ñoom mais ay 2 mois ak ay yooyu moom loolu moom bari na des waaw loolu la leen war a tëj nag parce que tamit as gor xas as gor loolu sëñ Fallou ku xam li ci xas as gor ñaawte fëriwut kaw loolu surtout nga seet la gën a bon ci àdduna nga naan moom la loolu man pour man bu fekkoon ne man président Ousmane Sonko dafa dem bind ab plainte jébbal ko procureur ñu woo leen man pour man lii ñu leen condamné dafa war a def appel bu fekkee ne procureur moo autosaisir moom man jàpp naa ne man loolu procureur peut-être man daal man mais nag am na tuuti na daal man daal pour man tuuti te procédure bi dafa gaaw waaw dafa gaaw ba mu jéggi dayo effectivement noonu vraiment dafa gaaw ba mu jéggi dayo waroon nañ leen a téye yar leen ba ci kanam ñu soog leen a atte parce que jàpp naa ne am na ñeneen ñun fa téewoon téew yu yàgg te atte guñ leen ba léegi dëgg la wala du dëgg xam nga am na ñu fa def ay ati at am na ñu fa def ay weer te ba tey wóor na ma ne atte guñ leen ba tey ji wóor na ma ne jàkkaarloo guñoo juge pour mu atte leen
kon dafa am loo xam ne faaw nag réew mi kumba am nday gi kumba amul nday gi nan ko fi jëlee rek benn yoon waaw loolu mooy li gën justice ñi fi nekk ña fa des ba tey nekk ci seeni saal buloo gaa yi fi nekk buñ ci seet dara nan sepp seen loxo parce que loolu day yàq am réew waaw parce que li ma la wax nii moom moo ciy jafe-jafe am na ñoo xam ne ay ati at lan fa def ay sénégalais lan comme ba jaxate ay sénégalais lan comme kooku xawma turam sax ki ci des Imam Ndaw waaw Imam Ndaw ay sénégalais lan comme ñoom parce que ñi ma lay wax nii am na ñu fa def ay at atewuñ leen am na ñu fa def ay weer atewuñ leen ñoom ñu dem ñu waaw accéléré procédure bi tëj leen 3 mois day dara dañ ko war a yokk loolu moom bu fekkoon ne président Ousmane Sonko dafa bind appel te yóbbu man dama naan ko mu def appel loolu la ñuy demandé pour mu def appel ñu yokk ko mais su fekkee ne procureur moo autosaisiru foofu moom sama xam-xam dafay xaw a cet dama dul xam ba xam procureur bi autosaisiru woon moom mën naa def appel wala ki nga xamee ne bii moom mooy nun koy waxee ki sax siis bi daal loolu war na koo xalaat par moom la kaada ba jaxate gis nañu aussi tamit yaa ngi wax Ousmane Sonko la tooñ auto ki nga xam ne mooy procureur autosaisir mais am na yeneen pénalité yoo xam ne tamit lu toll ci 6 wala ay 5 6 7 yooyu noonu genre yooyu dal nañ ci kawamaat di ko fi xaar di ko fa xaaraat jot nañ koo déglu ci bosu Ababacar Mboup yeneen mi ngi ci kawam loolu tamit loolu nag dañuy sàkku ci procureur maanaam dañuy sàkku ci siis yi ñu def seen liggéey pelente yi nan ko jël saytu ko yaa ngi dégg nañu woo ba jaxate ñi ko pelente dem jàkkaarloog moom yaa ngi dégg ba jaxate moom vraiment du nit kun war a bàyyi jamono bii muy dox ci réew parce que tamit lu toll ni ñaari tur nga koy waxal gor su tëdd këram yor ay njaboot yor ay soxnaam nga ko koy waxal te yow tegoo ko ci dara lu dul politique ak jàppalise kooku moom vraiment laaj na ñu yar ko yar bu wér parce que baatum ñaari tur yooyu war nañoo fexe ba ku muy génn ci sa gémmiñ mu doon lu wér loo xam ne nii lu wér la ndax fa la ñaawteef dëppee fa nga xamee ne bii mooy la gën a bon ci àdduna la nga xamee ne bii moom suñ borom wëlbati na ci suuf yaa ngi dégg loolu jàpp naa ne képp ku koy tudd di ko jëmee ci doomu aadama loolu day jàpp naa ne boo ko tegut ci yoon buñ demee ba ca kanamu yoon réew mi nag mel na ni woyofal nan ñaari tur ñooñu bu fekkee 3 mois kese lañ leen mën a tëj vraiment man jàpp naa ne war a woyofal nan ñaari tur vraiment man loolu jàpp naa ne man lum gàtt waroon nañ leen a mën a tëj ay 4 ans 5 ans ferme yar leen ba nu yaru waaw bu ko defee loolu kenn dootu ko fi waxati parce que ay mbir la yoo xam ne te loolu tamit bu yiy jàllee ban jublu ci lan ci diggoon askan wi ñoom itam lan ci góorgóorlu taxaw ci bu baax a baax muy criminaliser ko yaa ngi dégg mais loolu nag di ko yëkkati baat yu ñaaw yooyu di ko teg ci deru nit te amoo ay preuve kooku moom jàpp naa ne boo demee ca kanam yoon buñ defee seen liggéey ba war waxi 3 mois moom loolu ay caaxaan la vraiment waaw loolu laa gëm li nga xam ne ci mbirum Bah Diakhaté sax ci lay des parce que dama naroon a génn mais dama ciy desaat tuuti ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna dégg nañ biñ ko ci interpellé mu wax ne moom d'accordul ci li nga xam ne moom mooy li ñu jàppee Bah Diakhaté te muy ay diffamation ay injure publique nee na peine boobu ñu ci teg maanaam dañ ko war a dépénaliser nga xam ne nit ñu bàyyi nit ki daal mu libre lu mu war a wax lu mu bëgg a wax waaw avec toute liberté moom est-ce que dégg na li Bah Diakhaté wax moom Guy Marius Sagna peut-être est-ce que dégg na ci li Bah Diakhaté wax est-ce que démocratie war naa mën a tax nga bàyyi nit ki maanaam mu taxaw ci réseaux sociaux yi nga xam ne wax juy tasaaroo la nga xam ne day des ci réseaux sociaux yi day des ci YouTube bi des ci TikTok bi Facebook bi des fépp di wëreelu ku ne di ko gis ëllëg say njaboot ak yépp di ko gis est-ce que loolu rafet na nga taxaw di ci waxal nit naan ñaari tur la est-ce que loolu rafet na est-ce que démocratie war naa mën a tax ñu bàyyi ku nekk génn di wax lu la neex loolu de man pour man bu fekkee ne Guy Marius Sagna loolu mooy gis-gisam ci loolu wax dëgg yàlla man gis-gisam boobu ànduma ceeg moom Guy Marius Sagna nag man ku ma fonk la waaw ku ma estime la maanaam ku may bàyyi xel la moom mais jàpp naa ne bu fekkee gis-gis boobu la am ci réew mi muy kum neex nan ko bàyyi muy wax lu ko neex
ah loolu de man jàpp naa ne am réew wërta doxee noonu parce que nag démocratie lu am solo la ci am réew mais nag sénégalais yi ni ma leen gisee moom xamul luy démocratie parce que ba tey maanaam démocratie moom xaxarante lañ ko jàppee maanaam taxaw di sosal nit te alors que démocratie ci am réew mooy li nga gis tamuy dëgg lu metti metti nga wax ko bu la yoon woowee nga teg say preuve ñu bàyyi la nga dem sa yoon parce que démocratie la ko may yaa ngi dégg man pour man loolu mooy démocratie waaye as gor nga taxaw sosal ko waxal ko loo xam ne dara du ci dëgg la nga ci jublu mooy yàq deram wuññi suturaam te bi nga koy wax yow amoo ci maanaam fenn foo ko teg amoo ci benn preuve ci li nga wax noonu ah loolu moom jàpp naa ne yar moo ca war yar bu tar sax boo xamee ne bii du ànd ak parce que su fekkee ne réew mi dañuy bàyyi kenn ku nekk di jël nit naan ko ay ñaari tur nga ay nàngam te loolu même boo ko yóbbuwut ci yoon bu ëllëgee ñii dañoo ñàkk jom boo leen yóbbuwut ci yoon dañuy taxaw ne li ma wax diw li ma wax xam ne dëgg la moo tax ñemewuma yóbbu ci yoon lu leer laa la wax waaw mais ki nga xam ne moom mooy Imam Ndao tamit koo xam ne dafa sukkandiku woon ci Bah Diakhaté rek ci li mu wax nee na moom source am mooy Bah Diakhaté est-ce que mënuñu ko woon a baal nag en tant que nitu diine tamit kooku yow yaa ko jàppee nitu diine rek waaye du nitu diine parce que dèjà may ma tuuti rek nitu diine sëñ Fallou am na loo jàng xam nga ne lépp lu jëm ci njaaloo lépp lu jëm ci ñaari tur dafa am nu ca diine taxawee nit ki l'islam moom ku ci tënku tamit dëgg ci yow nga dem bay woowee sa bopp imam am na loo xam ne moom doo ko waxal nit même bu fekkoon ne yow sax gis nga ne dëgg la ba nga teg ci sa bët xam ne lii dëgg la l'islam lam la ca sant du taxaw di ko wax ci réseaux sociaux yi l'islam doxewut noonu de l'islam doxewut noonu parce que képp koo xam ne yow dem nga ba àgg ci diine ngay tuddee sa bopp imam nga taxaw di tudd as gor di ko askanale ñaari tur yi di ko askanale salafiste di ko askanale ku bañ tarixa di ko askanale leneen ak leneen ñu ne la fan nga ko teg tegoo ko ci dara lu dul ay waxi Bah Diakhaté xam nga ne kooku tappalekat fërewu ko kaw bu fekkee ne moom xam-xamam foofu la yem ci diine kon nag bu génnee na seete meneen métier ba mu des métier imam parce que diine moom fexeweewul noonu diine sutura moo ca jiitu parce que diine nag li muy yaatu boo ca jëlee suturaal ab jullit boo ca jëlee suturaal as gor boo ci jëlee suturaal jaamu bi yàlla ki nga xamee ne bii du jullit sax nga suturaal ko loolu day boo ko jëlee ci diine la ca des bëreetul yaa ngi dégg kon jàpp naa ne moom ci boppam bi mu demee ci yoon xam na ne amut ay preuve ci lim doon wax te xam na ne da doon yàq der aussi moo tax mu naan ay Imam Ndao waaye moo tax mu naan ay Bah Diakhaté waaye moom ci boppam xam na ne lim doon wax tegu ko ci waxi Bah Diakhaté ci lim ko tegoon du dara lu dul bañ procès bi bañ Ousmane Sonko waaye bañ Bassirou Diomaye Faye bañ procès bi am ci Sénégal loolu doon nga tax mu ko doon wax waaye du ay waxi Bah Diakhaté ci loolu ay lay la rek yaa ngi dégg mais ku dem bay askan la sa bopp ci l'islam nga ne yow ab imam nga ñu lay woowee Imam Ndao nga yëkkati lu toll ni ñaari tur di ko teg ci derum nit ci réseaux sociaux yi loolu de bu fekkee ne fa la xam-xamam toll ci diine kooku moom képp bu kàbbaratee képp ku taxaw ci ginnaawam yaa ngi def erreur boo xam ne bi boo jàkkaarloog yàlla mën na la ko laaj mais ak lu mën a def comme bu jéggaloo tamit duñ ko jéggal xam nga bu fekkoon ne nit ki boo defee dara boo jéggaloo rek li war mooy ñu jéggal la waaw loolu moom dëgg la jéggalu moom képp ku ko def bàkkaar lu mu rëy suñ borom sax bàkkaar lu mu rëy mën na koo jéggal waaye am na ñoo xam mën na leen a jéggal sa du tee buñ duggee ci bàmmeel doonte da leen i jéggali dana leen yar soog leen a jéggal comprendre na suñ borom bari na sax ñu muy yar ci àdduna am na ñoo xam ne leen naan xamadi moom ku ko def faawu da nga yaru ci menn mbir benn nga yaru ci kër gi te yàlla tax wala nga yaroo ci ëtt bi wala nga lànk say waajur mënalul la dara nga génn mbedd mi yar la su fekkee ne mbedd mi mënulaa yar boo faatoo bàmmeel yar la rek waaye nit ki moom faawu mu yaru yaru mënut a ñàkk léegi nag suñ borom moom nit ki am na bàkkaar yu muy def suñ borom mën na koo teg tawat ju méttee métti am na ci sahabatu rasul ñoo xam ne ay tawat yu métti daloon na leen yaa ngi dégg
ni muy amee ba léegi nii rek am na ñoo xam ne ay balaa day ñëw dal ci seen kaw ba faat leen am na ñoo xam ne danañ tawat ay at am na ñoo xam ne sukkuraat rek mën nañ koo def weer wala ñaari weer fekk dafa am àq yun defoon am ay bàkkaar yu rëy yun defoon suñ borom isaab leen soog a jël seen bakkan am na ñoo xam ne nii nag dañu dem ba ci biir bàmmeel suñ borom yar leen ba ne nër du ñu dem àjjana soog faa dem am na ñoo xam ne nii nag moom waxuma la yar leen ci àdduna wala yar leen ci bàmmeel waaye ñoom sawara sax mooy doon seen dëkkaale fa yaa ngi dégg kon nag misaal yooyu di am ci mbirum suñu borom xam nga suñu borom moom fii ku fii baax moo la gën waaw xol lu mu rëy ak sax mbaax nu mu mën di toll suñ borom ci ak mbaaxam rek la cofal tuuti waaye mbaaxuk suñ borom nit mënu caa àgg yaa ngi dégg te teewul moom mi bind doomu aadama yi ci ak matadi xam ne doomu aadama yi dama leen a bind ci ak matadi ñu may tooñ di ma baalu ma leen i baal noonu la nit di tooñee suñ borom bàkkaar yi tamit dañoo ëppante ndax ki nga xamee ne bii moom bàkkaar bu yemamaay la def mën naa dem julli ñaari ràkka jël turu yàlla wér da ko astaxfirullah wa atubu ilayhi masalan nga tuubal suñ borom tabaraka wa taala mu baal la waaye tey noonu lañ waxee ne tamit tey par exemple boo njaaloo woon lan moo mën a wàcce bàkkaar bi du astaxfirullah rek da ngay dem ñu duma la ay yar yaa ngi dégg da ngay dem ñu duma la ay yar noonu la amee nag ki nga xamee ne bii am na fu mu àgg ci ak mbon te suñ borom du ko lakk kooku man suñ borom balaa faatu ci boppam suñ borom mën na koo teg tawat yu méttee métti yaa ngi dégg ay ati at léeg-léegi da nga koy gis ci ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd ay at tawat yu métti am na ñoo xam ne ay cancer yaa ngi dégg ay xeeti tawat yi xew léegi sax boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga koy gis da ngay gis ñu am tawat yu méttee métti tëdd di souffrir ba nit ñi faatoo am na ñoo xam ne sukuraat mën nañ koo def weer wala ñaari weer wala ñetti weer yaa ngi dégg ci ay mettital yoo xam suñ borom dala koy teg pour raxasee la ko raxas sa groupe ba mu set am na ñoo xam ne nii nag ñoom bàkkaar yi ñu def buñ faatoo ba dugg bàmmeel foofee nag la leen suñ borom di xaaree foofee nag lañ leen di yare te kenn du leen mën a at jërëjëf yaa ngi dégg noonu la amee nag ci mbirum àdduna nit ki ça dépend ci li mu wax te man jàpp naa ne nit mënta wax lu gën a ñaaw nit ci kaw suuf di seereel as gor ne ñaari tur ok loolu nit mënta wax lu ko gën a ñaaw ma ñëw ci mbiru Doro Gueye ak arrestation ginnaaw bi dégg nañ tamit arrestation rakku Marème Faye muy Adama Faye ci wàllum suuf mu mel ni président de la république bi muy soog a toog ak avant muy toog sax mbirum suuf bu ko ñoroon la waaye lii di loo xam ne ay citoyen comme ñoom ñoo leen plainte ba ci wàllum suuf ba waral ñu nangu woon sax kenn ki delloosi na kenn ki nangu woon na sax pour joxe moitié ci loolu nga xam ne jot na fi am te lépp tukkee ci wàllum suuf ban réaction nga ci am réaction bi ma ci am mooy dëgg-dëgg bu fekkee dañuy njëkkee ci mbirum Adama Faye defe naa loolu nga wax mbirum Adama Faye mbirum suuf la ni nga ko waxe mbirum suuf la moo xamee ne bii buñ ko saytoo lu wér la te moom nangu na ko aussi am na lu nangoo fay am na lu kii mais loolu lépp day wane ne réew mi daanaka dañ koo yoroon rek ci ak paccoo maanaam suuf yi nin ko doon caxatee dafa salte te dafa ñaaw te dafa ëpp aussi daal yooyu yëpp réaction yi ma ci am rek mooy man état bi doy na ma ci loolu xam naa ne moom incha allahu rabbi ku fi jël suuf moom da nga ko delloo ku fi jël alalu askan wi da nga ko delloo ku fi war a fay da nga fay amul bale amul tappale amul négocier loolu moom gëm naa ne état bii fi toog buñ xamee ne bu fekkee ne ñu ngi bàyyi xel afaa ñuy toog li fi rot ci ay bakkan li fi ay liñ fi dagg ci ay cër li fi tas ci ay sëy yaa ngi dégg liñ fi toroxal ay nit liñ fi yàq ci ay alal jàpp naa ne buñ xamee loolu duñ fi nekk sax di caaxaane dara loo xamee ne bii lu buñ ko toppee luy jëme réew mi kanam la man jàpp naa ne ci li ñu nekk ñoom mooy nan la ñu def ba ñi nga xamee ne bii ñoom dañoo jël alalu réew mi ñu delloose ko ki nga xamee ne bii dafa jël suuf ñu nangu ko ki nga xamee ne bii dafa jël alal mu delloosi ko man jàpp naa ne ci loolu la ñu kon mbirum Adama Faye defe naa frère la ci Marème Faye Sall bu ma juum
ne waaw frère kii yow rakam la waaw. rakam la waaw kon nag jàpp naa ne mbir